Le péage croisement Cambérène est barré complètement. Samedi 29, autoroute péage Cambérène a barré samedi 29. Autoroute péage a barré samedi 29. En feu, croisement Cambérène. Croisement Cambérène En feu, croisement Cambérène. à Poste Thiaroye waaw actuellement nii nous sommes à Poste Thiaroye les gars ok. yéen a ko gisandoo noonu muy manifestation yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku fii ci Ndakaaru ak fu ci mel na Mbour ak yeneen ak Casamance ak yeneen gox yu nekk ci Sénégal ginnaaw bi nga xamante ni Ousmane Sonko placé nañ ko en garde à vue mën nañ ni tey audience mook juge tey la woon mais buñ nañ kaa rapporté ba lundi à 11h kon nag ñuy ñaan yàlla seral ay mbiram ñu bàyyiwaat ko ci jàmm mu delluwaat ci këram.